Nende. Okay. Yalla minu sak. Ndono sonna. Ibrahima ñaw. Oui. Je m'adresse à vous. Mm-hmm. Lan moy sa fruit préféré? Moi. Avocat. Avocat. Oui. Yelop. Moi. Lan moy sa fruit préféré? Man. Procureur. Le procureur. Procureur. Procureur fam am goudiabi. Procureur suñ deug amna suñ deug procureur amna suñ deug kay wa yow lan la lu ngeen may wowe ak fakk sama bunt ak rajjaraj yeen dal len jam di ma nekké di ma agné di ma réré sama tour bi la bëgg ngeen bako jurul len ma jëndul len ma ta sen ginar nena ni yow da ngay gayne gayne li yow li nga xamné man ségg la falé wu ma pa bélam viens je vais pas te taper viens non tu sais moi j'ai pas lu ça je sais pas lire ça mais j'ai senti ça sent la merde pour toi, hein? C'est dommage, tu aurais pu avoir une belle vie, hein? Dakar. Ndekeur moy ken bay fala keur massar Dakar moy fikki nak posu tiaroy Dakar moy almadek nor far ko dimna ndekeur la jom jaganjay ko yo ko dimna damay dem Dakar 7 place moko yo ko dimna damay dem Dakar pasuro mam mali yay Dakar jer safna man ko rog nan na jinjer sama sani ma ngi len deguna ay lo nan ay lo man len jinjer la nende ay yalla minu sak ñun dañu sonna aba ñun sonna ki ku ko jay li ay ki kan moko jay yere bi mu sol ah man de ken do wax way li aba bax na ban genn ci situation bi ni ne taba ça va alhamdulillah comment vas-tu mané comment vas-tu tant yalla ça va zo de tampi sere mané zo de tampi la ko tuba tide go ko na ah jarna la nako mo yaay ci jam boy son bi xamoko way moy man Youssou Ndour ma ngi wo bepp doomu africain son bi xamoko way a son bob ba mal moko way baba mal mais ci lo nek binde gay ciebe ko ko togg ah ki mom xana dal de mars fek ko dar karot rek la fek xana ah wax deug yalla wa pour la devoir de la mathématique qu'on faisait hier combien je suis yo waxal ndey lo xam sa français yo dama xaw ñak kess trop olof yi nga xam wax ko ñaar la am ci devoir bi da nga baye wax ci zero yi xale leg dañu gaaw mag de yo kay xana sa doon war na am deux na yo ati dañu gaaw de pourtant amul deux na nak leg amna trois na mum kan na yi dañu gaaw trois voilà ouz le verbe singulier conseille-moi ça pronom adjectif qualificatif conseille-moi un pronom adjectif qualificatif coquin bu saint wala bu tang sa way ku ñew resto nga mën ko jox lu sedd nak wa bien sûr ma def ko ci bouteille wala ci casse def ko ci casse ak glaçon wala ak pipette ak pipette mën di mouchoir wala jallu mouchoir ndil mouchoir d'accord may ndal ben vase bu ndaw wala dem sa way bayil coca bi nga may ma ndox rek ndox ma nan dana ton coca wa ndox rek bax ndox wa ndox bu sedd wala bu tang bu sedd bu sedd oh no mineral wala ndox robinet damay baña foncé commande bi rek mineral bax mineral bu tang bu mak wala bu ndaw Bundar ndaw d'accord mais dans le camp sont dans le camp bonsoir mon ami bonsoir Medoun tu vas bien oui je bien toi tu bien moi je bien oui même moi je bien voilà là kerem la yenn kerem bu ñor wala bu ñorul bu ñor amuñu kerem mu do la do selu na man ngay kokali fan yi amuñu ak feul mu nga dol amal ngay wax li swingam lingom ndiay yow defaloma dara luma am ma defuma dara lo fi def wat nga ko ci digeunte ak yalla kero lekkuñu fi maka tobel makarona bu am bullet yu normal malang yow han bu yakka jeuf may ma sax dab ta chapen gin alaji may kin tas kin dab ta chapen gin do to ko defati ki ci bu ta chapen gin dab sa ta kin gun tal ki ci dab ta chapen gin matuloma emprunté kitch pour un bata ci ngun dal kitch taw ci ba sa dambal kitch na la dor ba fo ma senati kitch ñum buddi ñali ñokali te doto ko koli kitch
Yes, na armée 12000 la 3000 3000 di 36000 yo lay sak ñaar nga ko jaay sak man bi di gëna sé 17000 la ko jaay dal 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 10000 amna 11000 amna 12000 amna tabaski ñaar fa nek def tabaski di dess bare tool de légui tay mu ñow dem jam defena li ñu gardi maul dar salam la 30 la de ñaar fa la rawante bari wul de lo def ne yow Alo koy wo ana de limi finance debes gi la beug wote ñuy dugulal ko xana nan bayante la koy bayantal fofu wa nan bayante nodu dara nan bayante nodu keur ngay bayante ok dajje dama lay laaj ke nga non wakal la kende ke te li mo tax bu ma taw won nga ci man la dañuy gënt man la yo la kan man la sa jaba man la calme toi li nga def sa kanam gi lan masque la rek masque lan masque de beauté wa dindiko dama koy dindé ko te met dindiko wa calme toi ne illa illa la sit lepp billahi wallahi soseb lan lañ wax simo le ibigé cortan mani kolé dégg nañ lepp dé jola dégg ko nañ lak français nga xol nak lu la neex dis-moi qu'est-ce que tu veux je m'en fous de ça voilà ah bilalu escape ordinaire té ñu néo jang bilay néo jang sori wo hein sori wo ci jang da nga bax nga nan sori wo yow boy plateau la dégg gëna dégg jang la personne du cardinal les louis et de site et des cardinaux yow ki da bax ré ki xamul lu bari nani tay jang tamit conjugaison verbe complément la trois personnes du singulier c'est la personne qui parle il ou elle avec sans cesse bila yow lu escat ordinaire ya nga ba ni len la nara bay comme nan ni rek len la ha ni de la ma gay di gesse bila yow da li nga amul bakkar tax awma bakkar ya ya quelqu'un ko ka nak Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Père ani rama. Kan? Rama. Pet. Nek fi. Pet. Lan la? Pet ni port bi? Nek fi la wax. Do la xam lu may doy rama yow. Ba gu mako xam man. May sama ni bo gëna fi ma def lu mu raké. Wa yow do xaar kuy gën. Ba bi waye duul de ci galé bi la daal. Baxna ma ngi fi daj di la xaar. Man ni ma ngi fi galé bi la xaar. Boy sama bi xamoko way moy man Youssou Ndour ma ngi wo bepp doomu africain sama bi xamoko way sama bob ba mal moko way baba mal beggel bu teggu tara toko fay I said to be when there's some leray Janto gudi bete uso batel Pe mala khame ci la tago wetay Ne toñal sa ay balal bax ma gel bi ma yak ci yow Ne toñal sa bay balal bax ma gel bi ma yak ci yow Wolu nal wolu Salam alaykum salam e ko ci dama ñibi dama nga ñibi fi du keur gone gi du keur gone man la gaña pa yow kuy gaña dama ñibi fi du keur gone ay yow man xawma nday dama nga ñibi nday perte ak modou xoccio e waxe deug ni ay wa
way do mo ndey perte jangi ni ni mangi ni de jom lay lay la la ay way sa papa mo nu xecio ci sa papa de xecio di xecio bu sa suru xew lahi do nu xecio gani ñon da sa papa na ko lay xecio bonu ci rux ci cin la mer awolo di jeki sa papa di jeki sa papa diko jeki ba ya fanjay bi ge moko seppi biñ ko seppi sa papa da ko ko cior comme li pa sa ba ñul na fimne wa ciay sa papa ndefa ko ko cior xamna mo lu jigeeti ni ci ban catégorie célibataire nga bok catégorie célibataire genre manam manam pour man dafa am ñetti catégorie célibataire dafa am ñi xamné dañ né ñom duñ laal duñu djégé waaw am ñi xamné dañuy def ay fleur yu nank nank waaw am ño xamné nak dañuy vivre ak seen copine comme exactement si j'étais marié dal ban catégorie nga bok waaw man nak mom damay laal damay djégé quoi tout simple damay laal damay djégé du nek sujet tabou quoi anitam fi naru dewel li neexna lembal ju andak tama machallah keur cheikh mbacke fall gui dara manki wu fi biñu xey di ndeki 3 fois la ñu ndeki dañu xey ndeki machallah mburu ak ay bagasam ak café olé son khadifa ñom indiko ñu ne dété way ñu ñatt ñok laax yo xamni ñu ne dété way ganar yi traverser ndeki la la wax fi mu toll agni ñi ñoñ ginar yi sos yaangi ki sona yaangi ci wañi machallah Salam alaikum njoba ana seni jay bas ma ca douche ma day pou ngay lan njoba ma ca douche ma day pou seni jay nga and ay pou wa njoba da yaar yow seni jay nga and ay pou wa nga fexé bo goudi bu joté rek buma ko bos bu koula ko bas buma la ko bassé wowé ma pende wa buma la ko bassé rek buma wakati yoré dé ma wak pende yaay wax ba ca gi la yow man ngay torakal ci dig man nga bëgg torakal man nga bëgg torak mën daw ñaar yéré la sul ci gambu gi Daw 12 nga sol ren mom dama koy diminé defal lolou nak baxna lolou nga wara def dama koy diminé ren 20 rek lay def quoi 20 kessé Jeyna fo dem ak sa valise ngay jom nga jom da nga dem ya fatou sa ha man da ngay fatani nambié la waaw bi ngay dess sama tarant solo yi da bëgg mako xay suñu xol yi ne nañ waaw wajuri sax ñum ne nañ waaw wat nom ci yu rek lay yu ci lu kay fay ko su Chéri boy Mario, bouddhouté. Yama len gënal. Def la number one takal jabar. I love you, my baby, come on. Okay? Kay way, baby, kay way. Manifestul de gindasay. Man len jëm ni. Si sabar bi barambay xéru ray wala konkoron day deugar keng def amul lu noré barambay xéru ray fa réponse nek fi lepp nek fi nga jël xéru ray xéru ray day deugar keng a suñu dem wa yox la quel est votre âge 35 ans êtes-vous marié bien sûr que oui avec qui Évidemment, avec une femme. Connaissez-vous quelqu'un marié avec un homme ? Oui. Qui ? Ah, ma femme. Yang si jam. Man jam baba. Ma xé bo sa janta. Non mais lo yow sama janta ngay tuddou. Man jëkëru jambour la dé. J'ai marié une femme et dernière femme, ça y est. Nga ma janta. Dama la bëgg may deuxième femme. Mouk
Léneen da nga ragal de. Ragaluma de dama sérieux. C'est ma femme. Adjana. Bismillah. Bëggona la sax def ben bis nga yobale ko. Mais comme que oustaz nga. Do ko nangou. Mais dama le nokku de. Ay, balma. Excitation soudaine wallah. Kam nga bu len jawale arabisan ak islamiste ak oustaz. Wallah man ma do mo oustaz. Akhna lako. Man nit dongu la may def ay erreur ni may xatch di ma. Bama plaqué nonou man na rana jaxan lolou suma verge wul won damay daan lam mo refete nga ne verge virginité sal ba dama verge ba yaq xawma jigen ta lolou wax deug yalla deg na na dal neexna de ko deg rek wa ma len bu de ni mu nexé non la nexé ma xamne neexna take a lot of molly that's your bag.